allahuma yow sun boroom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad habibi rahmaani mooy soppe bi yàlla muy xéewalaa koon mbindeefam yépp ci àdduna wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom waala ali ak ñoñña wason bi ak saabam yépp waqi nii yàlla nag ma fegalee bi jaahi ci dara jàmmum yonent bi ruuxiyata niiraan yi may gis safara maanaam bu mu gis safara ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni yow sunu boroom yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi dégg nga di sunu kilifa turam di Muhammad mooy Habib Rahman pour wee ñu romboon al Habib da koo tëgg ci faal mooy aji sopp ja sopp yàlla nag la Sëñ Tuubaa waxoon rek mooy topp digle ya bàyyi ay terem ndax nee na képp koo xam ne dangaa wax ne dangaa sopp yàlla nee na war ngaa ruusa mooy yàlla loolu borom Tuubaa wax moo tax mu ne woon sax nahaaniya hubbullahi nihmal mu'ayminu anil mayli am maxtiira wala ko axmanu loolu boo demee ci muqaddamatul am daa danga ko ca fekk nee na li ma tere ma jéng maanaam jëm ci loo xam ne yàlla tànnalut ma ko nee na bëgg gi ma bëgg yàlla moo ma ko tere maanaam cofeel gi nga xam ne moom la am ci yàlla te yàlla boo amee ci moom cofeel mooy da ngay topp digleem yi lim la tànnal nga nekk ci sax ca bañ koo romb bañ koo génn kon nit ki su waxee ne dafa sopp yàlla mooy loolu mooy sax ci digle yi te bàyyi tere yàlla yi fii nag mu ne yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy Habibi Rahman mooy soppe bi yàlla muy xéewlaa kon bépp mi ndéef ci àdduna kon dan indi sax Habibullahi kon tur yi di Allahu daf cee doon Habib waaye tur yi di Rahman itam daf cee doon Habib moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax xeyaat daal ne xeyaat nee na buñ ne Habibullahi yonent bi moom la wala ñi ne diw Habibullahi kooku lenn rek la almahabatul maylu ila ma yuwaafiqu almuhibu ki nga bëgg kay li tax nga bëgg ko faaw da ngay jéng jëm ca loolu boo xool sax ba ci mbiri adduna ak foyi adduna yi ñi topp mbiram foyi adduna yépp moo xam musiciens yi ak yee caaju dañuy bëgg déglu musique ak yu mel noonu kon boo soppee yàlla wala nga ne dangaa soppi yonent bi da ngay fexe di roy sunnaam ba noppi nag di jàng alquran di roy yonent bi kon daal almahabatu almaylu ila ma yuwaafiqu almuhibu dégg nga laakin fii xaqil maxluuq bu dee ci àq mbindeef bi nag noonu rek lay demee maanaam ki nga sopp bu dee yàlla la wala yonent bi kon nag faaw da ngay topp yàlla di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu mooy ki nga xam ne mooy ku sopp yàlla waaye nag fa amal xaaliq fa mahabatu li abdi tamkiinihi min saadati bu dee dégg nga mahaba bu tukkee ci yàlla ñëw ci jaam bi kooku nag mooy mu fexe ba dëgëral jaam bi mu doon jaam bu texe wa ismati doon jaam bu mucc wa tawfiixi doon jaam boo xam ne yàlla defal na ko tawfiix dégg nga naka noonu dana waral ba tey ñu ne diw ku sopp yàlla la mooy dafay jege yàlla su ko defee yàlla di bëbbal yërmandeem ci moom waxtu ne ba ci xolam sax yàlla day dindi mbooleem ciiraay yu dox diggam ak boromam su ko defee na muy gis yàlla ci xolam di xool bëti xolam di xool leerug yàlla ak taarug yàlla ci waxtu ne ci gis-gisu xolam comme ni hadis waxee ne fa isaa ahbabtuhu kuntu samhahu allati yasmahu bihi wa basaru allati yubsiru bihi wa lisaanu allati yantiqu bihi hadis ba waxoo ne sama jaam du dañ mukk di ma soppulu lu mel ni muy def ay naafale ay farata ak ya caaju yépp ba mu mujj man yàlla may doon nopp yu muy déggee dégg nga ak bët yu muy gisee ak làmmiñ yu muy waxee su ko defee nag jaam boobu lépp lu ma ñaan rek moo defal ko ci sansa hadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na ko kon kooku mooy Habibu Rahman dafa bokk ci turo yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Habibu Rahman kon yow sunu boroom yàlla na nga sax dàkki di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad Habibi Rahman mooy soppeb yàlla muy xéewlaa kon ñépp ci àdduna wasallim yàlla nga salman ali ci moom waala ali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yépp wax ni yàlla nag ma fegale bi jaay ci darja yonent bi dox yetta niiraani may gis safara ndax nit ki bu doonee Habibi Rahman kooku du gis safara déedéet safara moom képp ku doon Habibullahi wala nga doon Habibu Rahman wala Habibu Rahim ci tur yàlla yi kooku ci mën a doon rek ndax tur yooyu yëpp ay melo rek la ñuy signifié ku ko mën a doon ca yàlla rek
kooku moom doo gis safara. allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam muhammad habibillahi mooy soppeeblaahi tur wi di allahu bokkut ak rahmaan ba. salim yàlla nga salmala alayhi ci moom wa ala ali ak ñoññëw sama bi ak saabaan yépp wa sakkini yàlla nag ma dëkkalee bi jaayi ci darjaam fii di daaka ma sax dàkk ci sa ngërëm wari daahu ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu ne yow sunu borom ba tey ñoo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya mooy habibillahi ndax baatab allahu mooy ismu saat dëgg moo di turi jëmi sunu borom ji tabaaraka wa taala. boo ko doon misaal da nga ne habibillahi moo gën a féete kaw habibi rahman waaye habibi rahman habibillahi benn lañ waaye moom nim doonee habibi rahman noonu la doone ba tey habibillahi mooy soppe bi yàlla dëgg-dëgg. ibrahima moom lañ daan wax ibrahima xalilullahi moom xarit la ci yàlla wa taqasallahu ibrahima xalilan waaye yonent bi kim gën a jàpp xarit dëgg-dëgg mooy boromam waaye boromam kim gën a jàpp xarit dëgg-dëgg mooy yonent bi waaye itam yàlla kim gën a jàpp soppe mooy yonent bi kim gën a jàpp ak soppe kooku mooy yàlla. kon kenn du yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax boo jàngee alquran ba mu jeex yonent yëpp dañuy ñaan yàlla dog leen di defal ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaay ñaan yàlla mu naan ko defal nañ la nàngam. ibrahima ak maqaamam wàccuwaay lu muy rëy loo gis ñu ne yàlla defal na ko rek moo ko ñaan waaye yonent bi yàlla mu naan ko defal nañ la. boo jàng lu mel ni jël ci rek ku mel ni Muusa rabbi ishrah li sadri moo ko ñaan waaye yonent bi gis nga ko dañ na ko alam nasran lak sadraka. ku mel ni yonent yàlla ibrahima ñaanam yëpp boo ko doon xool mooy yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nag ma teetal man ak samay doom wacc nut ni wa bën ya an nahbudal asnaama lépp luy salte xeeti xërëm daal yàlla nañu ko sëril ba duñ ko jaamu. yonent bi lan la ko yàlla moo ko waa këram yëpp innamaa yuridullahu li yusiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran loolu kenn mosta dégg loolu. kon lépp lu yonent mos a ñaan rek yonent bu mën a doon rek dafa ñaan yàlla doo koo defal ba mu des yonent bi balaa ñaan yàlla moo naan ko defal nañ la nàngam ndax la ko yàlla defal moo gën ci moom. kon yonent wa habibillahi mooy soppeeb yàlla wa sallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom ala ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yëpp wa sakkini yàlla nag ma dëkkale bi jaay ci darjaam fi di dàkk sa ngërëm ma sax ci dàkk ori daaw ak ngërëmal yonent bi. mu ne maa ngi li ñaan ci darje yonent bi daal gannaaw boo jullee ci yonent bi ak waa këram ak saabaam yépp moom muy soppe bi yàlla. yow yàlla maa ngi li ñaan ci darje yonent bi yàlla nag ma dëkkal ci li nga gërëm ak yonent bi gërëm ko ndax loolu ku bëggoon doon soppe bi yonent bi wala nga doon soppe bi yàlla foofu rek nga mën a teg sa tànk sax ci li nga xamee ne yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm ko. yow mi nga xam ne dangaa wax ne soppeeb sëriñ bi nga yaa ko waxal sa bopp lii firndali dañuy gis nga jëf ko mooy nga sax ci li sëriñ bi gërëm waxtu wu ne nga nekk ca la yonent bi gërëm la yàlla gërëm nga nekk ca. waaye dama bëgg sëriñ bi waxi tappal yooyu rek di ko ndamoo di ko tudduwoo loolu engagement yu ci nekk ñenn ñu koy tuddee seen bopp sax xamuñ ko dañu koy tuddee ñu ëpp booy xool dañoo jéng jëm ci àdduna te Sëriñ Tuubaa daraam jéngut jëm ci àdduna bëggul daray àdduna jëmmu ji rek boo ko gisee ci photo yi def naa ne mu taxaw da nga xam ne kii li tax mu taxaw dafa woon gannaaw àdduna waxuma laa ne nga gis jëfam ak waxam ak lim fi bàyyi lépp tabaarakallahu. allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad ali hijaas yi mooy kojug hijaas ga wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp wajjud yàlla na nga tabe lii ñeel ma bi jaahi ci darajaam bil fati rabbaniya hubbeeku yàlla muy a rabbaniya bu tukkee ci moom ñëw ci man. mu ne yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca tur yañ ko daan wooyee muhammadin al hijaas mooy ba tey la ma la waxoon rek muhammadun attihaam yi attihaam dafa bokk ci turu màkk yi waaye hijaas noonu ngay déggee ñu naan muhammadin hijaas ndax daan na wax ne maa yonentu hijaas maa yonentu makka maa yonentu xuraysun yu mel noonu
lu mel ni maa yonentub yaman yépp buñ ne al hijaab nisbatun ilal hijaas wa huwa makkatu wal yamaama lu tax ñu tuddee leen ko mooy sama hijaas li annahu hajjasa ma bayna tihaama wa najdi li tax ñu tuddee ko hijaas ku ne xam na ne mooy tekki li yiir dara hijaas mooy lu yiir dara lu mel ni sa miire bii nga tëj sa buntu kër loolu hijaas la ndax hijaas bi moo la laq te nii bii nga nekk hijaas la bu ko defee lu tax ñu tuddee ko hijaas mooy moo dox diggante tihaama ak najdu wax naa la tihaama mooy sifil jasiratil arab yépp ndax màkka ci bokkam ci yaman la bokk te yaman ci tihaama la bokk waaye najdu moom bokkul ci tihaama li dox diggante najdu dégg nga ak tihaama moom la ñuy wax hijaas moo leen yiir bu ko defee nag màkka ci tihaama la bokk dégg nga ba ci sarq bi ci hijaas yépp ca la bokk waaye ba ci atraaful yaman wàllu yaman yépp gox-goxaan yooyu yépp ñi ngi bokk ci tihaama moo tax ñu tuddoo ko hijaas ñi koy askani hijaas moo tax dañ ko tuddee li annahu hajjasa ma bayna tihaamatu wa najdi kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kojug hijaas mooy lu yiir diggante tabaarakallahu tihaama ak najdi moo ca dox waaye nag mu teg ci ne yow yàlla nag ma may ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñuy tuddee fathu rabbaaniya jaam bu ne ku ne xam ne ne bu doxee jëm ci yàlla am na lu dox ci digganteem ak yàlla balaa yàlla di ko defal fathu rabbaaniya muy sappoona alfun hijaab juróom-ñaar fukki junne ciiraay nit ki nag buy dox ci yoon jëm ci yàlla bu ko defee tasaalul hujjubu maanaam ciiraay yooyu yëpp day dog benn par benn ni ngay daggee saw sàkket muy daanu nun ngay traversé ci ciiraay ñiy daanu benn par benn waaw dégg nga di xeexal sa bakkan yooyu yëpp heure bu ne rek ngay dagg ciiraay di leen dagg du ko defee nag ciiraay yi di gën di bëri sa kanam waaye yow du tax nga taxaw du tax nga aliir da ngay gën di jàll rek di gën di jàll da ngay dem nag ba da ngay xam ne amatul gis-gis bi nit ñi am sa gis-gis ci yàlla day leer ndax ciiraay ya ngay dog di jëm ci yàlla mooy waral na léegi nag sa xol am leer gu ci yàlla balancé bu ko defee wasaadat al maarifatu bi ma huwa waraaha sa maxrifa muy xam yàlla di dolleeku ngay xam lu weesu xam luy ñëw boo demee nag ba ciiraay yépp jeex ci ngay taxaw nag ci taxawaayu maqaamul maxrifatu mooy da ngay yegg ci maqaam marifa mooy nga xam lu nekk ci gannaaw ciiraay yépp ak lu koy dog dégg nga kon fatu daal ci gàttal mooy maxrifatullaahi mooy xam yàlla fa isaa xarafta laa xaqal maxrifata soo xamee yàlla dëgg-dëgg xam yàlla kaana haasa huwa fatul asim lii la ñuy tuddee fatu gi gën a màgg ci fatu yu góor yàlla di wut buree ci ñooñ tasuuf mooy boo demee ba xam yàlla dëgg-dëgg xam yàlla daal kooku huwal fatul asim dégg nga kon nit ki bu doonee xaarif innama tanfatihu ayna qalbihi wa basariyatihi li annahu yara allaha bi ayni qalbihi nit ki bu demee ba yegg ci fatu rabbaani boobu borom day hubbi bëti xolam muy gis yàlla ci bëti xolam maanaam day gis yàlla waxtu wu ne waaye nag nekkul ne gis gi ci bët yi nit ñi da gisee waaye ci bëti xolam ci lay gisee yàlla kon nag tabaarakallahu nit ku dox jëm ci yàlla juróom-ñaar fukki junne ciiraay moo dox sa digganteeg sa borom yooyu nag benn bu ci nekk day aaju di traversé kon daal fatu rabbaaniya mooy al idraak wa maarifatu asraaril ilaahiya ngay dem ba am secret yàlla yépp secret bi yàlla dala ko hubbil nga xam ko fatu rabbaani yakunu bi sakkali yeliqu bi jalaalillahi azza wa jalla da ngay xam li yelli ci yàlla doo ko bokkaale danga koy sëri lépp loo xam ne mustahil la ci yàlla danga ko koy dàqal doo ko takkal mukk ko daal fatu rabbaani alkaamilu wal maxrifatu assaamila bi aalam mooy maxrifa ga mooy li làmboo lépp nit ko ba amee maxrifa dëgg-dëgg xam yàlla rek kooku am na dëgg-dëgg fatul asim muy fàtti gi mu bëgg te mooy fatu rabbaani yàlla na ko yàlla defal te defaleen ku jaay si rujo sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne allahuma yow sun boroom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi
wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad alhijaas yi kay kojug hijaas tuddee nañ ko ndax moo dox ci diggante tihaama ak najdu moo tax ñu tuddee ko hijaas buy tekki ciiraay sallim yàlla na nga salbal ali ci moom ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabam yépp jut yàlla na nga tabee lii ñel ma bi jaay ci darajaam il fati rabbaniya ci fatu rabbaniya rabbaani yi tur yàlla yi buñ koy tekk rek mooy rabbaaniyiina mooy ñi nga xam ne yàlla moo leen yaral boppam te kuy dox jëm ci yàlla moo lay yaral boppam defal la fatu mooy boo yeggee ci maqaamaam xam yàlla dëgg-dëgg xam yàlla loolu la ñuy tuddee fatul asim fatu gi gën a màgg ci xeeti fatu yi boo defee lu yell ci yàlla rek ngay jëmee ci moom dàqal ko lépp loo xam ne dafa jomb ci jëmm ja doo ko tëqal mukk loo xam ne dafa dàqu ci jëmm ja wujut lii bi jaay biir fati rabbaani te loolu suñ borom may na ko muy dëgg-dëgg xam yàlla allahuma yow suñ borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al hujja mooy lay wu leer naññi wa sallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom ala alihi ak ñoñña sox bi ak saabam yépp waslum nii yàlla nag ma sóobee ma jaar bi jaayi ci darajaam xiiral mahaja ngën ci ngiiram yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa am di Muhammad da caa bokk mooy al hujja jël li muy firi rek moom la ñuy wax al burhaan maanaam lay woo xam ne daal lay wu leer nàññ la bu dee lay gu tukkee ci yàlla ñëw ci kaw mbindeef yi lu yonent yi ca lañ bokk téere yi wàcce ci moom lay lañ wu tukkee ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla sax noonu la defoon waxoon naa leen jëmm ji yëpp kawtéef la bu gisee da ngay xam ne yonentu bi yàlla loolu mooy lay wu leer nàññ bu gisee da ngay xam ne yoonam rek mooy yoon wu jub bu gisee da ngay xamee ne téereem bi rek mooy téere bu jub defee ak téere yi fa jiitoon ak yonent yi fa jiitoon ay lu bokkut ak loolu rek nekkul yoon wu jub nekkul hujja buñ ñu hujja ci yonent bi mooy lay wu leer nañ woo mën a tegtaloo ba gëm ko amul benn nuqusaan la benn wàññeeku wala ak yokku-yokku ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne yonent boobu alhujja mooy lay wu leer wi mooy ki nga xamee ne yoon wii mu topp di yoonu siraatal mustaqim doy na tegtal doy na lay wu jub lim yàlla na nga salman ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw som bi ak saabaam yëpp fulum ni yàlla na ma suubi bi jaay yi ci darjam xayral mahaja ngën ci ngiiram ndax ngir mi rek war na lay dina sëkk lay ci nit ki man koo topp ndax ngir mu jub la waaye yonent bi rek na lay ci nit mu gëm nit li nga am na ñoo xamee ne fii waroo leen përëf nam duñ la wóolu përëf yàgg na fi la përëfam muy layam wu jub yonent bi ak alquran ci kaw mboolem bindeef yi kooku mooy alhujja bépp rek bu dee yoon wi yoonu siraatal mustaqim lay la quran lay la yonent bi lay la téere yi fi jiitoon ak yonent yëpp kooku hujja lañ sallim alayhi wa alihi wa sallam bi moo tax sëñ bi ne waslu bi jaay xayral mahajja na ma soobee ci darja yonent bi ngën ci ngiiram te mooy ngiirum yoonu siraatal mustaqim allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam de muhammad al hujjati mooy laywa al baaliqa wu di aji jot sëkk sallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña soo bi ak sahabaam yépp ci yàlla na nga defee salaati sama julli gii alisatan muy aji sell mooy loo xam ne dara du ci rax na nga ko defee muy aji sell bi jaay ci darjam lay jëm ca moom alixa di aji jot sëkk ca moom ne yow sunu boroom yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang sunu kilifa turam di Muhammad kon ci turam ya alquran na ko tuddee mooy hujjatul baaliqa boroom moo wax yonent bi ci suratul anham aya 149 fa lillahi alhujjatul baaliqa aw saala hadaakum ajmain lu may xul ayyuha rasul lil musrikiina in lam takun lakum hujjat
هذه الهجج الواحية إن لله الهجة القاطعة التي تنقطع عندها عاشيركم التي تقدمونها وتبطل بها صفوفكم التي تتألقون بها فلو شاء الله توفيقكم جميعا للحق أيها المشركون لوفقكم له borom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko waxal mboolem bokkaalikat yi leen su fekkee preuve yi ma leen jox yépp mënuñ cee tegtaloo ba gëm wax leen na leen na lay wu jot sëkk wu nekk fa yàlla boo xamee na dana dog mboolem xeeti ngant yi ngeen jiital ak seen lënt yi ngeen nekk seen neen yi ngeen nekk ak lëntal yi ngeen nekk yi ngeen aj seen lépp neene fa inna lillahi hujjatul qaati'a maanaam ñeel na yàlla lay wuy aji dog ati tanqati'u indaha ma'asirukum seen ngant yépp yàlla daal am na lay wu jot woo xamee ne wu koy dog la lënt yi ngeen di def yépp ngeen aj seen bopp yépp nekk ci bañ a gëm yonent yi bañ a gëm alquran daal na ngeen xam loolu bu neexoon yàlla yéen ñépp tawfiixam mu gindi leen jëmee leen ci dëgg woy bokkaale yi bokk na ci tur yonent bi mooy alhujjatul baalixa borom lay yi nga xam ne dafa mat sëkk maanaam ëppul mais manquewul sallallahu alayhi wa sallam neexoon yàlla yónni gi mu ko yónni mu doon hujjatul baalixa yépp gindee koo tegee koo ci yoonu siraatal mustaqim ay yàlla la neex ci coobareem yónni yonent bi ñii gëm ko ñii weddi ko dafay ñi ko gëm ñépp yàlla xéewal leen aljana ñi ànd ak yonent bi dugg aljana ñi ko weddi yàlla mbugal leen ci safara wa ayaasu billah yàlla ci yàlla musal kooku mooy yonent bi moo tax mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya moo di alhujjatul baaliqa alayhi salaam ne alhujjatul baaliqa daal mooy ay dilaalatu alkaamilatu allati laa nuqsaana fiha wala nfisaam mooy tegtal yu mat sëkk yoo xamee ne nuqsaan amut ci muy ak manqué ak wàññeeku wala ak dog yu daal du mos a dog te du wàññeeku lay la wu tukkee ci yàlla moom yonent bi alquran lay la wu tukkee ci yàlla yépp hujjatullahi ala alxalaayiqi nga barakallahu firdawsu bila isnaadin moo tax yonent daan wax ne ana hujjatullahi man ayeb yàlla laa waxoo bi max naa al burhaan rek koo xam ne doy na sëkk kawtéef nga doy na sëkk kawtéef moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kooku alhujjatu mooy laywa albaaliqa wa di aji jot sëkk nekkut ifraat nekkut tafrit dafa jot sëkk mat sëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay nag wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoom ñëpp wasama bi ak saabaam yëpp yàlla na nga defee bi jaayi ci darjaam salaati sama julli gi xaalisatan muy aji sell yi jëm ci moom baaliqa di aji jot sëkk mu di aji jot mooy di aji yegg ci moom rek maa daal yàlla na nga def darjaam moom yonent bi sama julli gi mu doon julli goon a xaalisa mooy loxoon buñ ko selle buñ ko xoolee ci gis lenn lu baax lu sell su ko defee nag yonent bi jot ci waaye jot gi nag na yegg ci moom sëkk allahumma yow suñu boroom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad koy kan mu ne hirsil ummiyiina mooy kaaraangeeg arab yépp ñëw ngir sàmm leen ci lépp lu leen di lor ñëw sàmm seeni xol sàmm seeni wér-gi-yaram sàmm seen lépp sàmm seen dëkkuwaay sàmm seen biir sàmm seen biti te yàlla feeñal ko ci ñoom moo tax mu ne hirsil ummiyiina mooy kaaraangeeg arab yépp lim yàlla na nga sëlmal ali ci ñoom ala ali ak ñoñ na ñoom bi ak saabaam yépp xëyir nii yàlla na mu mujjëlee bi jaay ci darajaam ne siddiqiina ma bokk ca siddiqiina mooy woy dëggal ña ay commande seen anam laa alayhi mina nabiyyiina siddiqiina yow suñ boroom yàlla na nga sax dàkk di julli yonent bii du sunu sang bi di sunu kilifa di Muhammad dafa bokkoon ci turam yeñ ko doon woowee tey mooy yonent boo xam ne mooy hirsil ummiyiina demee ci Buxaari yu nettali na ko fii di hirsil ummiyiina ne ci Abdullah ibnu Amru ibnu As te wallaahi yonent bi ku ñu mellal la wallaahi innahu la mawsuufun fii tawraati
di sifatihi fil qur'an waat naa ne yonent bi dañ koo melal ci tawraat yi ñu wàccoon ci Muusa benn ci ay meloom ñi melal ko ci alqur'an di ay alqur'an ji yaa ayyuhan nabiyyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nasiran itam ak wahirsil ummiyina bokk na ci tur yañ ko melaloon nekkoon ci lu mel ni tawraat muy hirsil ummiyina saayid ak mubashiran ak nasiran kooku nag ci alqur'an la te kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy hirsil ummiyina buñ ko waxee mooy al arab lu ko waral ay haafisuhum wa maani'ahum mina soo'i am daal mooy ki leen di sàmm di leen tere lépp lu ñaaw yàlla la ko njëkk yónni foofu la dalee wooteem bi te ne woote mi ngi ko njëkkee ci mbokki boppam giiru boppam asirataka moom la ko yàlla waxoon waaye nag al aqrabina ña la gën a jege muy say jege ñaala ñoon la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bala ma woo ñeneen ñoon la njëkk a woo ngir ñu dugg ci diine ji ñooñu ñoo ko doon fitnaal ay bàyyi taxam ak i caaju yëpp tabarakallahu hirsul ummiyina buñ ko waxee kooku mooy al arab yi lañ ci namm yonent bi dafa ñëw ngir tu leen tere leen lépp lu ñaaw ngir sonnee gimee sonnee ci ñoom di leen tere lépp lu bon itam yeexaale waa bani israila bëgg a yëkkati seen mbir wala bëgg ñu yëkkati yonent bi mbiram itam yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi xam ne la génnee na ko ci Qurayshin génnee na ko ci jasiratul arab doon yonent boo xamee ne ku moom rek waruñ koo topp moom rek lañuy war a topp di wane yoonu suñ borom bi subhaanahu wa ta'ala wal alquran sax moo ko wax ci suuratul jumaa suñ borom ci boppam mooy nettali ne ni gi mu yónni yonent bi ana fan la ko yónni muy huwa allasi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaaba wal hikma wa kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin tax mu ne ñun yàlla ko yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñi nga xam ne ummiyina lañ ne ummiyina al arabu allasina laa yaqra'uuna wala yaktubuuna ñee jàng mënuñuy bind defe na ñi yónni ci ñoom lu bokk ci ñoom bokk ci seen xeet doon nit comme ñoom juddoo ci seen biir di jàngal aaye alquran yi wàcc ci moom laabal ci lépp luy weddi yàlla ak jukku yu ñaaw yi xamal alquran di leen xamal sunna njëkk ñi yónni yónent bi di wàcc ci ma alquran ñoom waa Màkka ñoom ñëpp ay ummiyuuna loon dañoo nekkoon ci ak réer walis dëgg dañ jaamu ay xiram di tuurante deret di dog mbokk yónent bi ñëw nag leen di génn ci loolu kooku mooy ummiyuuna ndax xamuñoon dara jànguñoon dara daan bind yu mel noonu mu génne leen ci kon ummiyuuna daal al arabi allazina laa yaqruuna wala kitaaba andum wàcc wuñ ca ñoom fa téere nekkul fa ñoom te itam duñ jàng kooku mooy ummiyuuna dafa bokk ci nentu daal mooy kaaraange arab yi daal ci gàttam ummiyuuna tur la rek ci tur arab yi buñ ne arab yi ñooy ummiyuuna su ko nag bu Sëñ Tuubaa waxee ne mooy hirsil ummiyuuna mooy seen kaaraange maanaam moo leen di fegal lépp lu ñaaw lépp lu lor rek yonent bi moo leen koy fegal yàlla na ko julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad hirsil ummiyuuna mooy kaaraangeeg arab yi moo leen di aar di leen fegal lépp lu ñaaw seen tata gi leen di aar ci waxtu wu ne wasam yàlla na nga salmal ali ci moom waa ali ak ñoñ wasam bi ak saabaam yëpp wa sayir ni yàlla na nga mujjale bi jaay ci darjaam mi ne di xiina ma bokk ci way dëgg laa koon ña loolu la ñaan yàlla ci barke bi yonent bi nag mu mujjal ci darjaam ma bokk ci way dëgg laa koon ña lu rek murid saadix yi won naa leen rasulullahi teg muridullahi uliyullahi teg ci abdullahi saaba yi ngay dégg yëpp murid saadix leen féete kaw murid saadix kenn rek ko féete kaw wallahi nasim murid saadix kenn rek mooy yonentu ku nekkul ab yonentu rek murid saadix dëgg moo la féete kaw fee ay xut bu samaan yi ngay dégg yëpp aqtaab yeeg wërlu yeeg tuddee abdullahi abdal yeeg ñëpp murid saadix moo leen féete kaw fa yàlla fuuf tax sun borom nag ne wa man yuti allaha wa rasulahu fu yàlla roy yonent bi fu ulaayka ma allazina an'ama allahu alayhim min annabiina siddiqiina wa suhadaai wa saalihiina wa asuna ulaayka rafiqa
xam ne ku topp yàlla roy yonent bi kookee def loolu de ab boole ci ñi yàlla xéewalee bu aljana ci anbiya yi ak siddiqina yi nga xam ne maanaam seenu dëggal dafa mat sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi dañ koo pratiquer kooku mooy siddiqina yi nga xam ne dañoo dëggal yonent bi ci lépp lu mu indi kooku ne Sëriñ Tuubaa ca la bokk cee teg nag as-suhadaa yi mooy ñi xeex ci yoonu yàlla bañ faat leen cee teg nag as-saalihiina mooy ñi nga xam ne seen biir ak seen biti yëpp dafa yéwén jëf yëpp yéwén alxuraan tagg na nag kuy ànd ak dëgg-dëgg daal boo teggee ñii amatoo koo àndat waxasuna ulaa'ika rafiiqan daf leen tagg képp kuy ànd ndoor liggéey yonent yi siddiqiina suhadaa yi saalihiin yi daf kooku nit ñu baax ñëpp nga ca amutoo àndoor ñeneen ngay àndal nag waaye te ànd ak moom buñ bokkul ci kuréel bii rek sa àndandoor yi yoruñ ko de yow yoroo ko sa àndandoor yi yoruñ ko yàlla nag mu jël ci daraja yonent yi bokk ci way dëggalaakoon ña mooy ñi nga xamee ne lépp lu yonent yi indi rek bu yonent bi dëggal nañ ko dëggal gu mat ci ñu wàcce ci moom dëggal nañ ko dëggal gu mat nag mooy murid saadix day gëm sëriñ bi gëm mboolem nit yàlla ñu baax ñëpp gëm yonent yi gëm téere yëpp bëm ñëpp mu yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi walaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad arami yi mooy kojug màkk wasam yàlla na nga salmal ali ci moom waa ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajaan yàlla nag ma defee laka fu ma tollu ma jëm ci yow faw di la jaamu wëlluwoo ak jëm ci yonent bi yàlla na ma ko defee bi jaayi ci darajaam ji asani darajaam ji da aji kawe ga da aji yëkkatiku yàlla ngay julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa di Muhammad dafa bokk turam ya Muhammadinil haram yi daan nañ ko wax haram yi moom xam ngeen ko waxee rek nisbatun haramil makkiyu fu lu bokk ci hurumu màkk ji rek mooy la ma la waxoon ba tey yu tedd yooyu yëpp dafa bokk ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nga di ñi naan Muhammad al harami yi mooy ko jóg maanaam xarimi yi ga màkk bi moo xam kaaba ga ak la ko wër ba ci dëkk bépp yi mën nga ko boole ci hurum bi bépp waaye bu ñu hurum moom kaaba gee tax barab bu màgg la jaamoo yàlla bokk ci màndargaay yàlla ci kaw suuf akallahu ku itam ci ponku aj yi kaaba goo xamee ne la sant na nit ki ci alquran na ko boo ko manee benn yoon mooy farata bi ak yooyu def yépp di ko coobare yooyu terewut baax na ku soo tiyaaba waaye benn bi rek mooy farata te boo ko mënut sax yàlla nee na wàcc na la boobu lu tax mu ngi béy ko ci rek lu ñu xormaal ñu fa sax di fàq xobi garab dafay rey xeeti rab yi yépp moo tax burub bi daal mooy barab bu am kaaraange ge waxuma ne sax nit ñi dafa rayanteeg xeex ak xuloo ak yu mel noonu rab yi sax jafa nekk dañ génn di dox nga ne ñoom da leen wóor ne bi yàllaa ko aar moo ko sécuritél ndax am nañ sécurité kenn ku nekk boo xëyee ne man nit du ma rey ne kaaraange foofu la yem dëkk boo xam ne yàlla def kaaraange ba rab yi sax dañoo mujj am kaaraange wu naag yeneen dëkk yi de rab yoo xam ne doo leen gis mukk ñi génn te ñi ngi ci biir dëkk bi te génnoon tey ji ñi faat leen rey leen te nag bokkutug loolu kon Makka mooy alxaram yi kooku nisbatul nu rek ilal xaram yi al makki yi kon mu ngi noonu tabaarakallahu sun borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkki di julli yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad alxaram yi mooy kojug Makka dañ koy askanel Makka hurum jëla ca bokk yépp lañ ca namm ci tur yonent bi wasallam yàlla nga sallallahu alayhi ci yonent bi wa ala ali ak ñoñña usoom bi ak saabaam yépp li yàlla nag ma defee fu ma toll lakk jëm ci yow di la jaamu walloo ak jëm ci yonent bi di ko roy di julli ci moom di ko tagg moo ko defee bi jaay ci darajaam ji asani darajaam ji daa ji yëkkatiku yonent bi kenn xamut ko ku dul yàlla moo tax ne bi jaay sani yi mooma yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam xaar yi si kooku mooy aji xër ja naa faxel mu ngi bàyyi ko ci hirsu ku xër ar bëgg-bëgg ca la muy sàkku
arisi kooku mooy aji xër ja ca la muy sàkku yàlla na nga sëlmal ali ci moom waa ali ak ñoñ ña wasoo bi ak saabaam yëpp waftax yàlla na nga hubbee aliye ci man bi yi ci darjaay yonent bopp fii jumlati nusoo ci mboolem téere yi njaxal bind leen te ñu doon téere yu wér yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang su kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ci turam ya aris bii dañ koo tëgg ci maxnaa faal aji xër ji buñ ko waxee nag lañ ca namu nga xam ne ci hirsu ne ko wax wa shiddatul iradati lil matlubi pour lu muy wut rek am bëgg ga ci sàkku maanaam bëgg ga bëgg gi mu koy bëgg dafay tar lool ci am ko mën a sàkku rek kooku muy xaris da ciy xër te yit bi du daan sàkku lu rut lu baax wax nag bu ko daan wut da ci daan xër lool mooy shiddatul iradati lil matlubi lu muy sàkku rek tar ci bëgg ga kan lu muy sàkku bu amee cofeel gu rëy man na caa jot moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon yonent ba bokk na ci turam ya alxaris mooy aji xër ca am la muy sàkku da koy bëgg lool am ci yitte ngir rek am ko na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp sëlmal ci ñoom yal nag ma defal fattu ci mboolem yi ñu hubbee ci mboolem yi ñu yaxal yi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lati nusuus ci xam ngeen ko mooy mboolem téere yuñ bind rek yépp suñu borom mayoon na ko ci mu géeju ci fànn yooyu yépp defoon na ko ci maanaam li ñuy tuddee fatfu ne téere yépp xamoon na leen ci ba boo mosaana wax xam na téere bu mu ne sa wax rek mokkal na ko te moom téere yépp la yàlla defoon ci dënnam bi wiir yi nag moo tax ñuy wax day yéeni téere yi nga xamee ne yi nga xam ne wéruñ bépp téere bu ñuy askanale ci sariatul muhammadiya mi ngoon ci dënnab Sëñ Tuubaa bi boo mosaana wax rek nga tëri ko ci kanamam wala nga wax benn baat mu bokk ci téere boobu xam na téere ba fam dalee fam yem yëpp xamoon na ko loolu yàlla mayoon na ko benn waxto yàlla na nga hubbee alee ci man bi jaay ci darja yonent bi yi jumlati nusul ci mboolem ya ñu yaxal ya mooy lépp loo xam ne dañ koo bind daal kooku moo tudd nusuus moo tax yaaram yi bu ñu waxee rek ne mun mansuux mooy maktuubun ji binduñ ko maanaam duñ ko tuddee nusuus waaye buñ ko bindee nag nusuus lu mel ni xasida borom Tuubaa yépp kooku nusuus la bind am nag téere yi nga xam ne dañoo jëm ci wisar wala wëy bindee rek kooku nusuus lay tudd am wisar ak wëy ndax xeet yooyu rek ñu am ci téere yi lu mel ni téere bi ñu bind ko ci anamu wëy ñu wisar ko te booy xool téere borom xam-xam yépp dañ koy wisar ndax day jàngale sariya rek moo tax duñ ko wëy ar dañoo gis ne moo gën a neex a dégg xool téere sariya yépp ñu def ko ci wisar dafa gën a neex a dégg masala yi waaye nag bu dee li ñuy jàng ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu def ko ci anamu nasmu loolu la ñuy tudd nusuus loolu yëpp sëñ bi da ciy géejoon ci sayra baati téere yépp tabaarakallah yàlla mayoon na ko waxuma yow sun borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi walaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad ariisi mooy aji xirja imaani ci gëm yàlla woo nit ñi pour ñi gëm yàlla yàlla na nga sëlmal ali ci moom waa ali ak ñoñ ña bi ak saabaam yépp wa ci xal ni yàlla nag ma defee bi jaayi ci darjaam mi nan may aji gëm yàlla li man tey aji womatul yàlla saa ihsaan tey boroom rafetal mooy def rek te yàlla tax sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ti bii di sunu sang bi di sunu kilifa Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam yi nag bu dee alxarisu bee nga xam ne alal iman boobu mooy lépp lu muy wut rek jël gi day tar ak alxarisu alal iman mooy li yàlla waxoon laqad jaakum rasulun min anfusikum harisun alayhi ma anitum harisun góog moom la namu fii harisun alaykum li ñu firi di maxna ala imanikum yitikum xër ci ngeen gëm itam te jub salaasam ku ne xam ne bu sañoon ñépp jub waaye nag loolu coob rek yàlla moo neexoon ñépp jub
topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam coow rek yàlla dafa xëroon lool même ba xataa ba ñi ko weddi woon daan ko sonnal sax toqaat di leen woo di leen jëmee ci diini ji fu ne muy def lu baax ngir ñooñu di ko gis xaymam diinaam ji ngir dugg ci a defal tawfiq nag doon bañoon nañ ci njëlbeenu lislaam waaye mujj nañ roof ci seen xol yi tawfiq am sax ca ñi gëm yonent bi nangul ko womatul ko bu doon lim ci saxaaba yi ñi lool dal boo ko doon kontu du mos a jeex sunu alal imaan yi daal moo xam ne dafa xër ci nit ñi gëm te booba yàlla ni na ko te bu sañoon nag di gëm bu ñu lay weddi du ñàkk mukk am ñu la weddi loolu moom loolu la baaxoo xataa ba ci pénc mi sax biir jullit ñi sax gis nga ne dungulante da nga nekk ci kër goo xamee ne sax duñ nangulante moo xam ne duñ nangulante kon walla yónent boo xool mooy mujj ci yónent yëpp yàlla yónni ko ci mbooleen bindee fi ba na tukki ñëpp duñ ko nangul moom yàllaa ko dogal kon yónent boobu al-hariisi alal imaan yi xër ci jullit ñi gëm ko ba nota tegee ko ci ak njub yoonu siraatal mustaqim doonte yàlla dogalu ko ñëpp gëm ko na nga julli yow yàlla ci yónent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad hariisi mooy aji xër alal imaani pour nit ñi gëm ko di gindeeku jaar ci yoonu siraatal mustaqim yàlla na nga sëlmal ali ci moom waali ak ñoñ ña bu sama bi asaabaam yépp wajaan yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam moom i nan may aji gëm yàlla musliman di aji womatul yàlla saa insaan di borom rafetal muy tasu di def te yàlla tax yonent bépp yonent bu mos a woote rek lii rek lay woon nitam ña leen sariya bii ma leen indil rafetal leen def leen te yàlla tax moo tax sëñ bi ñaan ci barke bi yonent bi yàlla def ko muy moomin di muslim di ihsaan xuma yow suñ borom noo ngi lay ñaan na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi laa naa tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad alxasiib mooy aji doy ji ku ko topp mu doy la sëkk yàlla na nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yépp wàcc ni yàlla nag ma defee bi jaayi ci darjaam yàlla ma defee bi jaayi ci darjaam saari diwaan yi may borom ngërëm watarib ak jege yàlla bu julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad moomee dafa bokk ci turam ya da koowee alxasib na day firi ku am ngor lool waaye xasib bii mooy aji doy ji ni ko imaamul xasaaliyu rahullahu noonu la ko firee nee na alxasib daal xamee ne bàyyeeg ñëpp ay baayam sax dañ koy tiitaroo di ko puukarewoo doy gi nga xam ne moom la leen yonent bi doy xasib daal kon mooy ki nga xam ne diinaam doy na noonu mooy ku baax ci ay jëfam yépp a tedd yoo xam ne daam mboolem melu yu rafet yépp mi ngi ci moom mi bokk ci turam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy alxasib masaal yi wax ne wala sa lil abdi maqal fii ilaa bi nawxin majaas bi akuna kaafiyan bihi bi taahudihi aw li tilmiisihi bi taxliimihi xataa laa yafqiru ilaa xayrihi kon huwa saxiihun fi xaqihi sallallahu alayhi wa sallam li annahu kaafun li ummatihi jamii ma taxtaaju ilay fii daarayni xasaali yu daan nee na imaamul xasaali yu ne yonent bi daal mooy ku doy xeetam ci mboolem li ñuy aaju ëddug alaq rek ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doy leen ci sëkk te bopp alxasibu ji doy ja mooy képp ku ngoy ca moom ak mën a xaajoo rek kum ci mën a doon loo mën a xaajoo boo ñëwee ci yonent bi mu doy la sëkk ci biir ak ci biti kon ko alxasibu mooy aji doy aw xeetam wasallim yàlla nga salma ali ci moom waala ak ña ñëw son bi ak saabam yépp wajaan yàlla na ma defee bi jaay ci darjam saarit waanin may boroom ngërëm wa taqrib ak jege yàlla ma am ngërëmal yàlla te bëndu nag jege yàlla na ma ko defal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bokk na ci turam ya mooy alxasib mooy aji doy ja ma yow suñ boroom noo ngi lay ñaan na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa
din turam mooy Muhammad mooy kan Muhammad moomee alxafiis mooy aji wattu ja di max naa mooy aji wattu ji ci lépp lu ñaaw bi képp ku wéedi ci moom bu la ba lépp lu ñaaw mu protéger la ñoŋal la ba loo xam ne xeeti kàccoor la ak ñi di yàlla bokkaalikati yàlla yi yàlla dañ la musal ci ñooñee kon yonentu alxafiis mooy aji wattu nit ki képp ko gëm te topp ko kooku xafiis la ci yow alxafiis mooy aji wattu ji wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom waala yi ak ñoña wason bi ak saabaam yépp wax ni yàlla nag ma wattoo fii daari ni ëdduna ko àlaaxira min kulli soo in ma mucc ci lépp lu ñaaw bi jaayi ci darjaay yonent ba yaa xafiis yow yàlla muy aji wattoo ja yow sunu boroom sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa Muhammad moo di alxafiis boo xamee ne làqutu ci moom la ci lépp lu ñaaw looy ragal ëdduna ak alaaxira ba du la dal mën a ragal rek boo wéedoo ci yonent bi gëm ko xam ne mooy mucc nga ca ñaaw looy ragal la ngir bañ mu dal la yonent bi moo la koy juñal na nga ko ragal wala yomal xaam yëpp yonent bi moo la koy juñal moo tax mu ne yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi dafa turam di Muhammad mooy aji wuttoo ji yàlla sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp waaye yàlla nag ma wëttu ëdduna ko àlaaxira ma mucc ci lépp lu ñaaw waaye wu gi na amee ci darja yonent bi yow mi nga xam ne yaay xafiis yow ji wëttu ji kon ni mu bokkee ci turu suñu borom yi la bokkee ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xafiis mu ngi bàyyi ko ci hifsu rek buy teg kaaraange mooy kiy ñoŋal mbir maanaam daal mooy kiy aar nit ki porté su ko gis nga salaatu gi ba muy jeex moo tax mu wax yaa xafiis te yeneen salaatu yëpp da ngay du ko daanee da koy daane bi jaay yi mu indi leneen loo xam ne tur yonent bi la wala aw melokaan woo xam ne day tegtale daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye fii bi mu tuddee tur yonent bi di xafiis ba mu jeex rek tabaarakallaahu mu ne ko bi jaay yi yaa xafiis ndax yaa doo bokk turo yi mooy xafiis fee nag fii su fekkee day wëttu nit ki kooku lay wëttu ci tegtale alquran da nga jàng bëri ba ci mbindam sëñ bi rek ma jox la misaal ci muqaddamaat bi rek kasafta du jaa xaal wa kulli amaytuhu lan la ko wax biif silla si maxmastaka mustakin aska ti bi lëndëm lu nekkoon sama xol yaa ko dindi waaye xaar sama lépp kon gis nga tudd na fa baatu xaar muy wëttu waaye yonent bi moo aar léppam ne biif silla si ci wëttu yàlla mi nga xam ne ci kër yàlla mi nga xam ne ci wuttug yàlla mi nga xam ne mamataka mustakit aska lu waaye mosa jàmbat ci moom rek mu fajal ko jàmbat la jàng ci alquran suñ borom di xamle lu mel noonu jàng suñ borom ne wana aleykum bi hafiisin wuttuloohuma leen seen jëf yi wala seen fay yi yàlla yebalu ko ngir muy wuttu seen jëf yi ak seen fay yi mel ni lu mel ni xeeti gendarmerie ak police yi ni ñuy def yu ne yàlla yebalu ko ngir loolu ba te yàlla ne ko fa maa arsalnaaka alayhim hafiisan maanaam bañ a tàbbi ci seen kufri gi ak mooy yàlla gi ndiwuma la ngir nga leen di manifester ndax ña ngay mooy yàlla na ngay nàngam déedéet yow yónni rek mooy nga faskee ne ba jotoon leen ba dàqal bi rek ñoom ñëpp di dégg ko waaye leneen la ca des yépp yónniwuma la ngir nga def leen ko nga doon gendarmerie comme ni nga xam ne gendarme yi noonu la ñuy def wala xëy police yi ngay gis yépp noonu def yow yónniwuma la ngir noonu déet yow dama laa yónni rek ngir nga jotal bu nee baax na buñ la mur itam ba tey yow du fekk yow jotal nga rek ma yow suñ borom noo ngi lay ñaan na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi waanaa tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad te mooy dëgg yàlla na nga sëlmal ali ci moom waal ali ak ñoña wason bi ak saabaam yépp wasini yàlla nag ma dëkkalee faw ma sax di jaay darja yonent bi fil ixlaas ci sellal wa sidqa akuk dëggal yow yàlla julli ci yonent bii nga xam ne sang bi di sefa turam di muhammad bokk na ci turam ñi koy wax muhammadinil xaqi gis tey ku ne xam na ne baatub xaqu ci tur yàlla yi la xaq ci turu suñ borom ci la bokk luy na ko boppam ci alquran xaqu saabitu
yàlla bilaa sakkin nag ci sax te amul benn sikk sàkk kuy tur yàlla yi innahu laaqun kama annakum tantiquun ba tey noonu la doonee bokk na turam yi alxaqu yonent bi xaqu la waaye alquran di ñu wàcc ci moom ba tey xaqu la benn dëgg rek la dëgg bu bay ko ci yàlla rek la di jaar ci ay nit léeg-léeg ci alquran ne qulil haqqu min rabbikum fal yu'min man saa fal yakfur waaye koo xam ne dañ ko yónni te tukkee ci yàlla rek lañ ko yónni ku ko gëm jëriñu ku ko itam na tabaarakallahu doo jëriñu ci moom doo mën a jëriñu ci ko ko yónni moo tax nga jàng Sëriñ Tuubaa ne minal haqqi jaa al haqqu lil haqq bi haqqin mubiinin laa yu'aani min sax bi mu ne dëgg beekoo na ci yàlla dik indil ko dëgg dëggal ko saxaaba yi te benn dëgg rek la de du ay dëgg de qaalu allahumma in kaana haazaa huwa al-haqqu min indik fa amtir alaynaa hijaara Quraysin waxoon nañ yonent bi ne ko alquran jii di bu fekkee dëgg la na yàlla taw suñ kaw xeer rek ñu ko ñeen ñi def xëy bu fekkee yàlla tawal suñ kaw xeer li leen nga dégg ku ko wax lu yàgg na fi de taw bu fekkee yaay yàlla wala yow yaay sëñ bi wala yaay nangam da ngay dégg nit ñi da ko wax lu bari bu koy wax morum nit rek da koy wan na ko mën a yor doonoo dara loolu itam yonent bi naan ko su fekkee alquran ji dëgg la dañ wax ne rek alquran du dëgg yonent bi li muy woote du dëgg moo tax ñu naan su fekkee yow yonent bi lii ngay wax ne yàlla moo la ko yónni mu wàcc yow téere bi su fekkee dëgg la ñun ñu ngi nii kay lii preuve bi mooy waxal sa borom mu taw suñ kaw xeer xoolal waxi dof yooyu rek nga ci suuratul Israa yi mu ne jaa al xaqu wa saaqal baatilu xaqu wa saaqal baatilu dëgg dikk na neen dem na sallallahu alayhi wa sallam turam ya mooy muhammadil xaqi joxoon dëgg waaye mu xër ci lool gi gu ko ci waxtu nu foo ko fekk rek mi ngi sax ci dëgg di woo ñi di leen jëmee ci ak dëgg waaye di leen jëmee mukk ci boppam mukk daawut nangoo nëbbu mukk dëgg ne wala talbisul xaq bil baatili wa taktumul xaq wa antum taxlamuuna fekk dëgg ngeen di ko jaxase nëbbu dëgg te xam ngeen ne la ngeen nëbbu mooy dëgg nangu leen koo feeñal fekk ci alquran te yonent bi nag moom mooy albaarax li mooy koo xam ne jàngoon na ci téere yu njëkk yi ci la boo xam ne bu ñëwee daf fiy teqale dëgg ak fenn alxaqu fala takununa minal mumtarin mu ngi bàyyi ko ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul bokk ci ñëy sikk ak weerante dëgg daal mu ngi bàyyi ko ci yàlla dong bàyyi ko ci kenn ci musrikiin yi li ji ba tey diiney dëgg la wallazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi ala diini kulli walaw kara musrikoona naka noonu bu dee yonentu dëgg la bu ñuy ji mu ko wàcc ba tey yàlla du ko wóolu waaye itam duggoo yëpp benn rek la mu ngi tukkee ci borom bi tabaraka wa taala te boobu muhammadinil haqqi wali yaxlama allazina utul ilma annahu al haqqu min rabbika Quraan yàlla ba tey da koy tuddee ci bari dëgg yonent bi tam yàlla di ko tuddee dëgg kon dëggeen na rekk lay tegtale wax mu ne yow sunu boroom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad te mooy dëgg an dëgg la diine ji dëgg la ku indi dëgg la dëgg yépp boo ko dàqee mu ngi tukkee ci yàlla itam ci dëgg di ci orienté nit ñi di leen ci teg indi luru dëgg rek loolu ak neen la wasalim yi nga salmun ali ci moom waala ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yépp wasak yàlla na ma dëkkalee bi jaay ci darjaam fi ixlaa ci sellal wa siddiq nga xam ne moo di ak dëggal lu yonent bi indi muhammadinil haqq yàlla dafa digal ne wa ma umiro ilaa li yaxbudu allaha muxlisina lim ñi woo mooy dëgg yàllaa ko sant dëgg aajoo sellal lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi danga koy dëggal bu dee ji nga am ci ixlaas ak sidduku bu dee alxuraan kasaale ko yonent bi na ko noonu
yooyu yëpp aaju ixlaas sellal moom moo gën ci jaamu yàlla bu amul sellal rek yàlla du ko nangu nag ma dëkkale ci daraja yonent fu ma toll rek di sellal waaye itam dëggal lu yonent bi indi daal ma dëggal ko ci saay rek baatin wala ci abi siddiqi sun borom noo ngi lay ñaan na nga sax dàkk di julli sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa sin turam mooy muhammad alxakimi xereñ ji wasal nga sëlmal ali ci moom wala ali ak ñun ñëw sama bi ak saabaam yépp yal na mu wërsëgalee bi jaay ci darjaam xeebam ak jaamu goo xamee ne te di sax dàkk di wéy ba faw te du dog te noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa muhammad bokk du ci turam ya nag daan muhammadinil hakim ci waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ca namu rek mooy al itqaan ku xereñoon la bu dee ci wàllu àtte nam daan politique lépp jëntee nam daan réglé yépp da caa xereñoon kooku daal mooy nun lil umóor yi mooy ku xereñ ci mbir yi waani xon li ummatihi sallallahu alayhi wasallam ma jooju yàllaa ko defoon ci moom mooy lim wax yi ci moom li yàlla wax rek muhumul kitaaba wal hikma gu moo ko waral akan bi ma awha ilayka rabbuka minal hikma tasafi bil hikma ilman wa ta'liman hakim yonent bi yàlla defee ci moom hikma ak xam-xam kon yonent boo xam dafa ñëw nee na dañ maa yónni ngir may jàngale kon bu faaw ci mbir yépp xam-xam ak jëfam ak ni muy woowee nit ñi di leen jëmee ci ak ragal yàlla yëpp fekk rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon ci koo xamee ne itqaan la ku ca xereñ la ca yàlla nag xam nañ ko mooy koo xam ne mbir mu ne fa mu ko teg rek nga mën a wax ne foofu la mënoon a tegu mën a wax ne yàlla bu ko tegoon fii moo gën lu cër yi ma bu ko yàlla jëloon sa loxo yi def ko muy fu sa tànk yi nekk déedéet fam xam ne ne foofaa jékk bu dee mooy ko xereñ ci mbir yi kon boobu bi muhammad mooy aji xereñ ci mbir yi alhan moo di aji xereñ ci mbir yi moo xam jaamu yàlla ak lépp na nga sëlmal alayhi ci moom waa laali ak ñoña wa sama bi saabaam yëpp war suq ni yàlla mu wërsëgalee bi jaay ci darjaam ibaadatan jaamu goo xam ne te doom day sax ba faw mu wërsëgalee nag ci darjaam gannaaw bu nga jullee ci yonent ba ak waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom man bor baa yàlla na mu wërsëgalee ci darjaay yonent bi man boo xam ne daal waxtu wu ne du ma wàcc sama jaamu yàlla du dakk day sax faw borom noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ku lewet loo ko mosaana def rek xalibu mën a muñ lool lewet lool du ñaan ya mukk mu alag la alxali mooy aji lewet ja wasalim nga sama ali ci moom waala ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp war suxni yàlla na ma wërsëgalee bi jaay ci dar jaam xalbal boo xamee ne salim day mucc ci bépp ayib borom noo ngi lay ñaan ya dàkk di julli ci yonent bii nga xamee ne mooy sunu sang di sunu kilifa muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci turam ya daan nañ muhammadinil halim ci ibnu dixyata suufun bihi fii tawraati ay la ci lil mubaalaqa min hilmi bi dammi laam isaa saaral hilmu tabaan lahu min sajaayaahu te nee ne booy xool lim sax melaloon nañ ko yonent bi ca tawraat ndax nit ki su fekkee lewet dafa nekk ci moom day rafet lool te sax boo fekkoon mu toog nga dóor ko sax du fayeku du yàkkamtee fayeku gi nekk ci moom ba tey loolu ci turu suñ borom yi la yàlla mu bàyyi fi mbindeef yépp te bis bu nit ñi ko mooy loo xamee ne fiy jëreen buggal leen tur rekk waral xale buur moo tax Sëñ Tuubaa sa wax na ko akrim bi rabbin lam yuwaaqisu bi maa kasaboo xooli wax wa saburul maajidu sa yaa jumlatan ba xasida googu téef ak tedde nga yàlla mi nga xam ne nasaraan yéeg mooy yàlla yi bis bu ne mu ngi leen ñuy mooy rek waaye mun a tekk yàgg na leen jàpp ci bis pénc
am na xam ne jaruñ yàq nelaw bàyyi rek ba bis danga leen jàpp yàlla nag maa yéem yàlla mu yépp ci xeeti bon bon ak moy doon ñu koy moy ga ci seen bopp ci lay dellu ay bu neexoon yàlla mu alag leen ko benn yoon rek ñi su ko def mu bàyyi leen fi rek kooku du ku lewet rek ko man ku mën a muñ nu ibnu Dihiyata nee na dañ ko melal ca tawraat ak mu doon jukkoom yonent bi loolu yonent yëpp la sax ndax yonent na ci hadis ne maa ku lewet nekk ab yonentu maanaam jublu ci sax ne maa ku lewet moo yonentu waaye nit bu lewetee rek day yore jukkoo yonentu dañ naan kii moom daanaka comme yonentu moo ko yonentu daanaka benn lañ fekk sax du yonentu waaye ci melokaanu yonent yi muy lewet ndax yooyu ci yàlla lañ ko jëlee kon nag bu lu yónnee te yàlla moo gën a lewet ñépp lewetam bokk na lewetu kenn yow mi yàlla yónni war ngaa lewet ci ñëm lu yónni bu leen safaan na nga leen di ni jàmm ak luñ la mere mere ak luñ la boddi boddi luñ la ñàkk-ñàkk gëm-gëm na nga lewet ci nit ña Abi Taalib moom ma la waxoon melokaan yi naan tagge yonent bi mooy Halim yonentu halimun rasidun aadilun xayra taisi wali ilahan laysa anhu bi qaafili te ku lewet la Abi Taalib wax de ab julit jub kocc la yonentu ku màndu la nag doonu ku tooy de tooyut de gis ci nit ñi koo xam ne dafa lewet ñi ne billaay kii num tooyee ñi ne kii billaay num tooyee ci xol du nekk ci moromam yi mukk ci xal yi rek ci lay nekk tooy rek la def ay tooy nekkul ci moom Taalib nag ndax ñaar yi ku nekku ci moom rek wala ñett yi ñaareel dañ faral di wax borom naan dafa tooy lewet ak jub ak màndu te ku lewet la ku jub la ku màndu la waaye doonul ku tooy de ilaahan laysa anhu bi qaafil fu mu tollu mi ngi fiir yàlla waaye du sàgganee digganteem ak borom mukk boo nekkee sa diggante ak sa borom ñi ne kii day bëgg a dof dafa manqué Abi Taalib déedéet taxul de te nag du see digganteem ak boromam daal nit ñam moo ci gënoon a lewet kon wa kaana ahlama naasi nit moo ci gënoon a lewet alimin qad arafta minu sallatan kii dañuy wax ne damee ak tarxiis sat anhu xafwatan lépp luy xeeti fakkatal da koy wëttandiku di ko sàmm kon yàlla alayhi salaam laa ma kasaratil asa ila sabru yonent luñ ko daan lor du tee mu muñ wara fil jaahiliyati ila xilman lu ëppal jaahili yi ñu réet ñépp di ko xasak lu ne ñi wax ko di ko lu ne teere weet ca ñoom jàmm rek la di yéene kon waxu asmaa yi taala moom tur yi waaye wa max naaw fi xaq yi allisi laa yu ajilu bi lon xobati bu mooy koo xamee ne du yem mukk dimbu ko tooñ ngir lewet ga xam ne bi ci ngi ñëw ay bu dee ci yonent bi gis nga rek waxoon nàkk def nañ ko lu ne taayif lu ne def ko ba yaa Jibril bis na ko waxal man na ko su fekkee bëgg na ma alag leen ñoom ñëpp ñaari doom yi daal ma wax rek daanu seen kaw ñoom ñëpp ñu faatu yónent na ko allahumma ihdi li qawmi fa innahum laa ya'lamuuna bu leen alag ndax yónent sallallahu alayhi wasallam li mu ndax bu leen la alagoon mën nañu doon ñoo xam ne danañ texee di dem safara te bu leen fi bàyyoon nag ci hikma ak yàlla ci hidak yàlla mën na leen di gindi ñi bokk ci aw xeetam su ko defee mën nañ cee jaare gindi ko dem aljana moo tax moo ñaaral kenn safaan moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla fayal boobu alxaliimu mooy aji lewet ji gënoon a lewet ñépp a sàkk rek ku ji nekkoon ci moom ci lewet nekkul ci benn yonentu du woy jiitu ña ku mën a doon rek yonent bi moo la gënoon a lewet lii mu mooy aji lewet ji ndax jukkoo yonentu la waaye moom nim lewete woon amul benn yonentu bu ko lewete woon wasallim salman ali ci moom waala ak ñoñ ñëw sama bi ak saabaam yépp war suuni yàlla na mu wërsëgale bi jaay ci dara jàmm xaal ban boo xamee ne salim bu mucc la ci bépp ayib la yàlla na nga julli ci yonent bi sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom moom di xalim wala ci dara jaay yonent nga wërsëgale ma lu ñuy tudde xal bun sali
alquran di wax rek yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna ilaa man atallaha bi qalbin salim nga xamee ne alal doomu aadama lu mën a dajale ci xëyti alal ak yépp bu ko jëloon sax lu ñuy wax njot yóbbu ko ci yàlla yàlla jéggal ko góor yi yu jigéen yépp lu ñuy bari kàttan ak doole mu ne da koy njot ngir safara kooku ñu ne ko yàlla lan mu fay taxa mucc nit ki bis boobe yaa mooy koo xam ne indaale na yowmal qiyaam dikk bu ñu xoolee xol ba dafa set wicc mooy yàlla nekkut ca ak naaf nekkut ca ndistal nekkut ca naw nekkut ca nee na tabaarakallahu bu yowmal qiyaamee bu ñëwee dana jëriñu ndax xol ba bañ ko xoolee dafa set wicc te daan na alalam ak léppam di ko dundale ci yoonu yàlla daan na doomam di leen woo di leen jëmee ci yàlla di leen digal julli ak woor ak yépp kon sër mooy saalimin mina sirki wa nifaaqi wa dëqiti mooy ku mu bépp bokkaale ak naafiq ak tey ci mbañeel yépp mooy feebar yooyu ku ci xolam kon moo tiñ bi ne yow suñu borom maa ngi la ñaan ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga may ma ñuy tuddee xol boo xamee nag xalban sim lay doon boo xamee mucc ci mboolem feebar yi mën a tuddal yépp du ci nekk yàlla na ko yàlla fa tax dafa leen ko yénit yow sun borom noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana sunu kilifa muhammadin turam di muhammad alxaat moo di santaakoon yàlla bi mu ngi baykoo ci xamdu guy tekk sant wa salim yasalmul ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa soom bi ak saabaam yépp wajal yàlla na def ibaadatam ak jaamu gi may lay jaamu yow yàlla wa xidmati sama liggéey bi may liggéeyal yonent bi yàlla nga ko defee bi jaayi ci dara jaam ñaar yépp fii tamaat muy dappatoo rek di sax di wëy ma wërsëgale ci darajaay yonent bi xool bu mucc ci ko ak ayib yàlla na yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad bokk ci turam yi daan nañ ko wooye muhammadinil hamad nag kooko siiqatul mubaalaqa la min alhamdi alhaamidu alkasiirul hamdu lu muy sant yàlla waaye nag ci jaamu ko la boo ko fekkaan rek mi ngi yàlla ca la man ci jaamu ca la man ci daw ay rem ca la man kookoy xamaat moo tax ñi daan wax muhammadinil hammaat muhammad daal santaakoor moom la ci jaamu ko ci waxtu wuune waaye yàlla ngal ci moom julli ci waa kër ma saabaam yi sëlmal ci ñoom moo tax sëriñ maa ngi lay ñaan kon man alhamdul qadim laa maa ngi ñaan ci bëgg yonent bi jaamu gi ma lay jaamu mu dox sama diggante yow liggéey bi may liggéeyal yonent bi mu dox sama diggante ak yonent bi ñaar yëpp maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi nay dappatoo di sax borom noo ngi lay ñaan sa li yàlla nag sàkk di julli ala sayyidina ci kaw suñu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad allazi ki nga xamee ne min asmaa yi bokk na ci turam ya himyaat mooy kii ñëw ngir aar hurumu màkk jépp wasalim yàlla sallallahu alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñña wasoo bi ak saabaam yépp war suxul ni yàlla mu wërsëgalee di jaayi ci darjam al istiqaamatu jub kocc wal ixsaata ak mandu ca na ko yàlla bëggee lu ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci turam ya daan nañ ko wax himyaat ko waxee rek ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ngir xaar xurumu màkk ji jalgat yi xurum ja mucc ca abu amru wax na ko baxda man aslama min al yahudi anhu fa qaala naa himyaat mu ne ko yil xurumu wa yamnahu min al xarami laalu lenn ci borom yahuud yi tuuboon la firi mu ne ko mooy ki nga xam ne daal dafa ñëw di xaar xurum ji waaye lépp lu xaraam waaye lépp lu dagan ñi di ko dugal ci biir xurum ji waaye lu fi xaraam yépp ñi génn ko fi bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ca fil kutubi saabiqa lu mel ni Muhammad Ahmad ak Himyaat kooku jiitoon indoon nañ ko lu mel ni injil ñëwoon téere yu fi jiitoon daan nañ ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu Muhammad ak Ahmad ak Himyaat mooy ku war a màkk juddoo fa di xaar xurum gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ak bañ nga jaawal ko moo tax mu ne bokk na ci turam yi de lañ ko daan wax ci rek cosaan li foofu la bay ko muy te maa guy tekki xaare kon dafa ñëw ngir lépp lu xaraam ñi génne ko Makka lépp lu ñi di fi dugal waaye mooy xaar xurum gi ba lépp luy xeeti jalgat yi mu jëlee ko fi sallallahu alayhi wasallam kon yàlla lu ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki nga ne bokk na ci turam ya himyaat mooy ku xaar xurum ji mooy ku ñëw di xaar xurum ji lépp am mu génne ko fi lépp lan ñi indi ko fi yàlla nga sol ca moom julli ci waram sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla ma wëggal ci dara jaam bu ñuy tuddee al istiqaama mooy ju ko ci tege ko ci yoon siraat mustaqim waaye nag al saat mooy lu ñuy tuddee ak mandu xam na ne mandu dafa nekkoon ci moom waaye nekkoon ci moom kon bu bokk ci turam ya al himyaat sëriñ bi moom sëlmal ci ñoom ñaan yàlla mu wërsëgale ko ci barke bi yonent yi ba tey al istiqaama ak ixsaat am mooy ku mandu rek ko ci wàllu àtte mooy koo xamee ne bu yowmal xiyaama ñépp dikk na kenn ku nekk dana la àtte wasinu xustaasil mustaqim la wax dégg na ngeen di peese seen balaas yi peese bu jub ndax lu ngeen peese fii ci na yowmal xiyaama bu ngeen ñëwee danañ ko peese waat mooy yoon wala tabqusoo naasi asyaahum wala taxsoo fil ardi mufsidiin dégg wa awfu la wal miisaana danga koy jàng ci alquran buñ naru mooy alxaakimu kaana aadilan aqsata fii hukmi mooy aqsata bayna naasi wa ila naasi diggante nit ñi daal lépp lu àtt rek day màndu du jalgati mukk du jëlg ngir xam rek buñ ko nger jox ko koo xam ne yellowut ko muumut ko waaye daal dëgg rek lay pratiquer xam ne yàlla moo wàcc dëgg kon nag warul gàtt yi kon moo tax mi ne bi mooy ki nga xamee ne min asmaa'ihi bokk na ci turam yañ koy woowee himyaat ngir aar mooy ki ngir aar protéger xurum bi ba lépp lu xaraam ñi génne ko ci lu fii lu dagan ñi di ko fi pratiquer kooku bokk turam ya moo di himyaat lim yàlla na nga salmal ali ci moom moomee di himyaat bu salim ya salmal ali ci moom moomee di himyaat waala ay julil ci waa këram ak bu son bi abaam yépp julli ci ñoom sëlmal ci ñoom gannaaw bëgg jullee ci yonent boobu di himyaat war sul ni yàlla wërsëgale bi jaay ci darjam al istiqamatu jub kocc wali ixsaata ak mandu samay xëytlante yi mbindeef yépp daal naa ci mandu bu ma mukk ci biit nit ñi nay àtte bu jub àtte bu mandu sama digganteeg yow daal naa jub kocc doon jaam boo xam ne jaam bu mandu la te yàlla dig na laa yamuru bil adli wal ihsaan